bokkee tu es une criminelle yow tey ni tu es une fille. non mais crime yooyu yow yaa koy wax depuis. mais ma ne yow yaa koy wax. mais non l'État l'a dit et c'est le droit qui l'a qualifié c'est une association criminelle une entreprise terroriste et que je suis d'accord moi man suñu ci joxee dara je le fais comme tel gis nga ñoom CPI yi ñuy wax seen kaw lay këpp te du yàgg. gis nga tout non attendez vous allez voir c'est eux qui vont aller en CPI pour crime contre l'humanité c'est eux qui vont aller pour des assassinats avérés qu'on va enquêter ba gars yi génn éléments yi. les éléments vont sortir les gens vont se délivrer. waaw léegi nañu xaar. non benn xaar. nañu xaar ba ñu enquêté nañu xaar ba éléments yi génn nga doog a tenir ces accusations. ñenn ñi ay audio la dañ lay jàpp borom audio yëpp la ñuy téye ñuy wax ci télé bi violence yëpp ku ci répété te da nga dem kaso. parce que il dissous c'est fini ça celui qui parle daf doon le cour d'assises nga jëm tu prends 5 10 ans 20 ans ça dépend du quoi. d'accord gis nga gars yi yaraax yooyu. d'accord ñooñu attentat yi. d'accord ñooñu ils sont sous le coup du terrorisme ñooñu on prend les articles du terrorisme bu ñu leen jàppee. c'est minimum cas de l'intérêt de 20 ans. D'accord. Alors, on va les amener à la réclusion criminelle. Oui, concernant ba tey Ousmane Sonko laata ñu ñëw ci dissolution rapidement major ndax suñuy frontière am na noonu sécurité bu ñu gisee ni avocat am ku mel ne Juan Branco dugg si na jaar Gambie te kenn gisu ko fenn xamuñu woon sax nu def ba dugg il a fallu que mu dugg ba ñëw toog ci conférence de presse bi pour ñu doog a ñu wax par la suite que ni Gambie la jaar ak yu mel. mais pour Ousmane Sonko kon waruñu tiit ñun suñu kaaraange comme que réew mi moom ku ne mën na fi dugg nu mu ko neexee. mais nous avons affaire avec une association de malfaiteurs ñoom ñoo ko jëli de wat sa kim bi déguisé ko en femme mu dugg il a soit il est dans Dakar laqatu en attendant ñu jàpp ko ou bien il a pris la mer pour partir avec la communauté des Sénégalais on n'y peut rien c'est la trahison. ah dafa déguisé en femme. mais bien sûr il a même dit il s'est déguisé en femme ils ont mort sa kim ba mu set. perruque lay takk toog sol robe ak nangam mais tu regardes et puis les mandats d'arrêt là quand on l'exécute mais tu regardes le signalement et puis tu prends presque les aéroports sont pour quelqu'un qui est en France c'est des aéroports que tu surveilles et puis la note là le document pour le mandat d'arrêt était dans la transmission on l'a dit mais était dans la voie de transmission ba par exemple pays collaborateurs yi mën nañu ko jàpp aéroport yu ndum autre mais Branco bref kenn xamatul ñëpp parce que il est dans la grande mafia boo atul sax ma il était avec Wagner au Mali jaar ci frontière bi ñëw parce que il est dans ça dans les histoires de lobby donc lui il y a rien de responsable de la police n'est pas responsable parce que c'est des Sénégalais qui sont allés le trafiquer et le falsifier c'est de la trahison si on le considère comme une attaque en temps de guerre les Sénégalais qui l'ont fait ils ont été des traîtres et puis yow ils ont fait l'erreur la plus grave comment un parti politique dans des cas pareils un étranger vous l'amenez dans l'ingérence de notre pays ba pare di complot moom muy défier les institutions et l'État du Sénégal et eux ils l'acceptent. non ñoom moom les avocats étaient aussi surpris de ça. mais c'est ça le danger. Ils ne savaient même pas que mais c'est un confrère. non c'est leur confrère. il n'est pas dans le timing. ñëw ba toog ñu ne ko fii doo fi waxee. non il ne devait pas lui donner la parole parce qu'il n'était pas dans le timing. Il n'était pas dans le timing ni dans le programme. Il a pris la place d'autres avocats c'était un acte de faiblesse. non mais par élégance. c'est le confrère la non c'est le confrère la mënu ñëw ba toog ñu ne ko non doo fi waxee. par complicité la c'est parce que ils sont légers. C'est ce qu'ils ont fait et lui ont donné la parole ont été légers et ils peuvent même être blâmés par le barreau parce que ni mu ñëwee fugitivement objet d'un mandat d'arrêt il devait dire qu'il est venu sans nous avertir on dit que notre confrère Branco nous a reçus mais Branco nous salue et autres et il continue leur conférence de presse mais on est dans quel pays yow boo nekkoon médecin di opérer benn tubaab day ñëw nga jox ko bu ko ne opération bi te il n'a pas fait le diagnostic il n'a pas fait le tableau clinique deful anesthésie bi xamul sax les constantes de la victime le thème ne l'intéresse pas il vient il défie le Sénégal il humilie l'État il humilie l'autorité étatique il défie l'autorité il outrage l'autorité c'est de leur complicité. mais la faute à qui. mais les avocats on doit. suñu frontières yi la ñu waroon renforcer. on va suñu sécurité yi la ñu waroon renforcer assuré nañ ko mais on a les rebelles. bu ñu ko assuré woon major bu ñu ko assuré à 100%. même si Juan Branco se déguisé en femme waru woon tey yegg si ba toog yegg si ba toog ci conférence de presse madame. tenir benn discours pendant 15 minutes. tu vas déshabiller toutes les femmes blanches. kenn fekk ko fa sax jàpp ko. les femmes blanches là qui traversent la frontière ñëpp ngay subir di xool seen s'ils sont pendus ou collés. tu vas déshabiller les femmes là pour voir s'ils sont pendus ou collés tu sais ce que c'est que pendu ou collé tu vas le faire. les gens regardent ils cherchent quelqu'un avec la communauté sénégalaise jël oto ànd ak moom def seeni mécanisme la faute incombe aux Sénégalais qui l'ont aidé à entrer ici et à sortir si on les prend ils iront tous en justice et ils prendront le maximum et puis les avocats sénégalais. daal la nga bëgg wax dans cette affaire. c'est de la complicité suñu autorité amuñu ci benn responsabilité.
amul ci benn responsabilité mais Branco bu doon dafa ñëw seul policier jàpp ko Branco c'est sénégalais ko jëli def ay machination jour de férié dem defar kayit yi labaj ko def ko seen genre tubaabu caga ñëw comme lui il est dans la góor ji borom ñaari tur yi la bu mag yow day gaaw nuru jigéen c'est tout simplement ça c'est ça il y a rien de faute c'est la faute des sénégalais cupides inconscients manque de patriotisme. D'accord dernier point bi major wala boog avant dernier bi mu ñeel dissolution parti Pastef yow mu xam naa ne ànd nga ci bu ma la déggee sànq ba tey ni ngay waxee que ni ay terroristes la ñu. dañuy commettre ay crimes ak yu ni mel donc yow dissolution moom déjà mu ànd nga. yow bu ñu daan attaque fii avec l'ordre de charlatan et tout ça attaquer les gens ici ils se permettaient tout et ils te disent même da ngay gis sax mu naan nit bâtard nga ak na seeti bàyyi ak nangam il faut les sanctionner et ne jamais reculer et puis maintenant c'est enclenché. Quelqu'un n'a qu'à continuer voir les données vont changer. non gis nañ déjà track bi gis nañ. jàpp nañ yéen ci ay maire. maire bu Pastef teg nañ ko loxo mais mu la jéeyee aussi. ma ne nëgal ba kenn génn ci tudd nit wala wax nit nga xool nu mu lay def ñii les gars là état dana leen faj mais ñu am fayda. mais dans ce cas là xanaa kon ñun nekkatuñu dëkk bu am suñu dëkk amul démocratie. bu fekkee ni li ngay wax nii. waa nañu génn rek xam nañu gën a wax rek xam. année suñu démocratie dans tout ça. démocratie égale Khalifa Sall Barthélémy Dias les Déthié Fall les autres c'est pas Pastef c'était une association de terroristes là il faisait que du terrorisme. mais même su fekkee association de terrorisme. bu dee ñoom Déthié Fall kenn la ay Sénégalais lañu nekk ci benn parti légalement constitué. c'est une partie ñu yeewu ñu dissoudre seen parti ci ab communiqué. non je suis désolé. Pastef a été créé illégalement parce que Ousmane Sonko n'était pas habilité à être un président de parti. Le ministre de l'Intérieur de l'époque ne devait pas l'accepter. Mais ça a été créé. Non, par erreur la. waaw d'accord il devait même le faire. mais ak lu munti am créé woon nañ ko. waaw mais voilà c'est un parti légalement constitué. Dieu est juste. moo tax Dieu tas na ko yàllaa ko tas. baatin moo tas ñi baatin moo leen dab. bilaay du zahir baatin moo leen laal. te del xool sëriñ si ñuy saaga ndey. nit ñi saaga yow est-ce que wóor na ne man ku ma saaga rek doo ko nettali wala yow wóoru la man kese Alioune Kandji rek nga wax ma dara rek mën nga am musiba ci at mi ma warul génn mukk te mënoo ko xam. exemple laa yaa ngi napp gars yi non dama ne. yaa ngi leen di napp du genre waaw comme saaga léegi ñoom dañoo xam-xam wala dara nekk ci réew mi daf leen leer mais gars yi ngi toog ne nemb di leen seetaan day xool musiba gi fi mu jëm ak ñoom je te jure ñu ci bari danañ daw génn réew parce que tout lépp dana fay tout ce qu'ils ont fait est pris. surtout prix ça sera du financement du terrorisme blanchiment d'argent. xam nga sànq maa naan la dissolution n'est pas encore actée pourquoi ma wax la loolu parce que ñoom dañoo jàpp ni jotaguñu benn notification. on ne le notifie pas. donc dans le cas d'espèce nul n'est censé ignorer la loi. c'est le principe. c'est un décret publié au journal officiel ça sert de notification c'est officiel. il est interdit de circuler sur l'autoroute. on ne notifie pas au chauffeur. non communiqué lañ gis bu nga xamante ne. non communiqué porte na décret bi. waaw il y a un décret de loi qui est déjà au journal. d'accord communiqué la bu porté décret bi. signé par le ministre. toute communication signé par le ministre de l'Intérieur. mais est-ce que lu ni mel waru woon nécessité ñu am décret proprement dit signé par le président. mais il peut même avoir copié après mais c'est après. mais la validité et la quintessence de la loi nouvelle. c'est sa publication dans le journal officiel nul n'est censé ignorer la. mais pourquoi après. c'est-à-dire pourquoi ñu war a ko notifier après. mais on le notifie pas communiqué bi génn na. la notification ba ñu def seen siège ba jël seen ay biens. ils sont au courant parce que on a utilisé les voies de presse et les communications les voies officielles de communication et de publication. la publication ça s'affiche ça se dit par voie de presse et ça se met dans le journal officiel c'est tout. Ils prennent l'acte, ils sont interdits, c'est tout. On t'interdit d'accéder au cimetière, on n'a pas à te dire, tu es au courant, c'est tout. D'accord, mais vous êtes d'accord avec moi aussi que pour que cette décision soit actée... Pas du tout, pas du tout. Ça n'entre pas dans la forme. La loi, quand elle est publiée, dans le journal, elle prend effet. Il n'y a pas de notification. Donc, Pastef n'existe plus. C'est plus, c'est fini. Celui qui parle, à Diap, journaliste, pour donner invité, Pastef, Souba, nous avons fait une émission, nous avons fait une Diap. ah mais il faut ñu ñëw ci plateau yi la. non bon leen di xool. ay Sénégalais lañu dafa ñu bon koo woo Pastef l'actualité koo woo turu Pastef bu soobee bu yàlla yow sa chef bi du la bàyyi nga xëy fii ndax dana am musiba koo xam ne du ko wax. c'est un parti classé terroriste c'est un parti qui a été dissous légalement selon des raisons bien édifiées bien claires et qui vont être plus édifiées et qui fera l'objet de procédures des enquêtes et des arrestations parce que c'est des actes posés suivis d'effets. Ils ont assassiné des gens à Yarakh et les ñu bëgg ñu croire loo
naan amul terrorisme au Sénégal. non loolu yaa koy wax major nag wax dëgg na xel ci même réew yow bokk nga ci ñi nga xamante ni yow yaa osé wax ni lii moo am te enquête bi xamaguñu sax. mais benn enquête amul infraction bi lañ qualifié. d'accord arrêté waaw d'accord on a qualifié l'infraction. d'accord mais ak li Yaraax terrorisme la c'est un acte terroriste. d'accord attentat à la bombe la. d'accord major fi ñu daanelee xam nga ni jamono gi ñuy àttooni ak yow ci assemblée nationale tey la ñuy saytuwaat réforme yi nga xam dinañ ko apporter ci code électoral bi mais aussi retour Khalifa Sall ak Karim Wade ci li nga xamante ni moo di course présidentielle bi. mais c'est sa lecture. La loi c'est comme ça. Dans tous les États, il y a la réconciliation. Il y a la réconciliation, c'est tout. Parce que dans un État, pour la paix et autres, c'est ceux qui sont calmes, qui se sont comportés bien. Khalifa Sall, si c'était mal comporté, si Karim était là en train de prendre le PDS, de financer ay attaques, yàq BRT ak TER, kenn du ko amnistier. C'est tout, kenn du ko remettre ci fichier bi. C'est très simple. C'est très simple. Si Karim avait pris l'argent qu'il a, avec son père, payer des gens ñu yàq BRT TER ak yooyu di lakk oto jàmbur rek di lakk mbedd mi ak di menace nit de mort di saaga sëriñ ci yow mais il serait pas pardonné. Khalifa Sall aussi noonu. Khalifa Sall s'est bien comporté pourtant il habite Grand Yoff à Dakar il a beaucoup de gens et beaucoup de sympathisants il peut tout faire mais il l'a pas fait. Maintenant donc c'est très bon si on les remet si on les pardonne et on les remet dans les droits on leur donne des droits fondamentaux. Mais c'est très bon. Il y a pas de problème. Le candidat de Benno Bokk Yaakaar attendu. président tey nee nañu dinañ gisee ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy les potentiels candidats ci li nga xamante ni jot nañ ko en tout cas ci xibaar ak journaux yi xëyee ko tey yow kan nga jàpp ne tey jii war na mën a nekk le choix du président wala boog amoo ci. mais du ma ko influencer mais cette phase il faut que Macky Sall pour la place c'est très compliqué c'est très difficile parce qu'il y a un background de l'individu l'expérience background sa posture son comportement. Il faut quelqu'un de fast-track, comme il l'a dit, quelqu'un qui a la capacité réactionnelle très rapide, qui sait prendre des décisions, les bonnes, et qui écoute, qui est discret, et qui n'est pas dans des lobbies, parce que c'est très dangereux, parce que Dakar, si vous avez un lobby, tu ne pourras jamais gouverner normalement. Parce que le management, c'est pour savoir faire ce qu'on appelle la rupture difficile. Et quand tu es dans beaucoup de lobbies, tu connais beaucoup de gens, et tu entres, tu sors, finalement, tu n'es pas rigoureux parce que tu es voué au favoritisme. Excusez-moi mais man Sénégal sax je me demande comment lañ fi mën a defee des élections parce que y a un danger boo xam ne géosécuritairement sax mënut a jàll parce que avec ces gens qui attaquent ce pays-là qui font de l'attentat qui continuent et qui s'organisent partout appuyés par des forces obscures et des forces occultes déjà imaginez nga ne da ngay dem ay élections ñoom ñi ñu bañ léegi nga jël les gens et les politiciens nga diviser leen par 5-20 tasaare leen ci réew mi mais il t'attaque il gâche les élections. major loo bëgg a wax foofu. mais dafa sécuritairement Sénégal mënut a dem élection parce que dans nos frontières nous sommes menacés depuis la Mauritanie parce que j'ai vu les communiqués qu'ils ont fait il y a le Niger le Mali et le Burkina Faso qui veulent nous mettre en tampon. mais xam nga am na ñu yàgg gis ne lu ni mel est-ce que du lii mooy. stratégie bi non mais kan moo ko def. am na ñu wax ne est-ce que lii du mooy stratégie. mais coup d'état yi am ci bu ñu gisee ni tey jii ak li am yëpp. mais coup d'état yi am est-ce que c'est pas le mieux recherché pour ensuite dire que ni élection mënu fi am parce que. la menace de l'Afrique de l'Ouest n'est pas c'est Macky Sall yoonam nekku ci. est sous tension. mais avec la menace de guerre là pour attaquer le Niger et que la menace la Mauritanie soutient les Nigériens en fait de quoi j'ai entendu quelque part c'est quoi on est dans quoi les gens là c'est une force russe la force russe elle est dans la guerre froide avec la France maintenant ñun stratégie bi may conseiller État du Sénégal c'est d'installer d'héberger l'armée française dans le Matam dans le Vélingara Kolda avec deux bases fortes et de mettre à Elinkine une base navale des Français à Elinkine ou Kafountine de mettre une base aérienne à Kaolack capable de se lever et de signer un accord de défense réciproque que si la France est en guerre nous sommes en guerre et si les Sénégalais sont en guerre nous sommes en guerre. D'accord. Et aussi de jumeler notre armée avec celle de la Gambie parce que l'armée gambienne n'a autre menace éventuelle que du Sénégal et il n'y en aura jamais donc nous nous défendons ensemble et nous nous sécurisons ensemble. Parce que actuellement là où nous sommes à X0 temps nous avons une menace interne avec ce terrorisme là interne qui va s'accroître parce que waxul dëgg da ngay waxi fen ils vont continuer à s'accroître parce que les partisans qui ont une pensée politique n'ont rien compris ce parti là est infiltré par le MFDC et tant d'autres forces obscures. En conséquence l'État du Sénégal doit héberger toutes les forces françaises dans le Matam dans le Vélingara Kolda
mettre des bases navales avec les Français et mettre une base aérienne française avec un accord de défense réciproque. D'accord. C'est ça notre nouvelle stratégie. D'accord Major dem nga seeti sa xarit Cheikh Bara Ndiaye. non mais man amul lu ma koy seetee sequñu ko li mu def moo xam yàlla li muy def moo xam il est là-bas pour autre cause il n'a qu'à régler son problème parce qu'on n'a pas de relation on se connaît pas man mosuma ko gis nii sax nit ci télé laa koy. ak seen coow li ni mu fi bëree non mosuma ko gis mais nag yàlla baax na on verra la suite. jàpp nga ni war nañ ko accepter liberté provisoire. boobu sama yoon nekku ci. amoo ci koy laaj magistrat yi. amoo ci commentaire essentiel yàlla xam na lu nëbb ak lu feeñ. yàlla xam na lu nëbb ak lu feeñ. yow mën nga toog fenn di ma tëkk wala di ma fontoo fekk doo ko fekkee. c'est clair. adduna moom du loo gis rof sa baaraam. wala nga yaakaar sëriñ wala dara am na ñoo xam ne seen benn xulu àllaahu rek xajul ci malaaka waxuma ak nit. moo tax dama lay wax ne rek àdduna dafa mystique il faut faire très attention. maanaam am na nit ñoo xam ne. waaw wax loolu li ñu la mën a def boo ko xamoo ko sax mën nañ la ko def ba ci sa xeet raaf. am na ñoo xam ne mën nañ la laal ngoo xam doo ko def lu mukk et puis sëñ Touba kenn du ko yoxoosu kenn du ko yoxoosu leer laa la wax. kon nag baal ko lim la tooñoon ndax su fekkee ne. boobu non du question loolu man amul lu may baalee ak doo baalee amu habitude yooyu man loo ma def rek damay seet samay pexe yu ma ko faje wékk ko ci borom jeex na man noonu laay fonctionner man chérifun laa lu ma tooñ damay ñaan ci yàlla faj ko mu jeex du ma tooñ du ma lor du ma lekk riba du ma lekk àq. bi mu la tooñee da nga ñaanu yàlla àtte. non pas du tout du loolu man ku ma tooñ yàlla fayal ma du question loolu dama ne man li may dunde laay dunde du ma lor du ma lekk riba du ma lekk àq du ma labaj. d'accord donc li ma ci des damay bàyyi lépp ak suñu borom. sama njaboot daal lu leew laa leen di dundale lu leew laay lekk du ma yéene nit lu bon du ma ñeetaate du ma lor nit amuma sax relation ak nit ñi pour di lor nit ak di rek la boo ma liggéeylee ma fay la. d'accord boo bu ma la yorelee bor fay la loo am yaa xam sa problème la du ma jël yëfi jàng. mais yaa ngi ñaawlu arrestation. ba kii kan. Cheikh Bara mais man je suis un gendarme celui qui faute on l'arrête. d'accord sama idéologie la. Major ça a été man même bu ñu doon exécuter nit pour peine de mort je peux l'exécuter y a pas de problème pour moi. parce que c'est ça la justice c'est ça une société. une société il faut que tout soit juste. d'accord en tout cas Major amoon nañu mbégte jënoo wat ak yow wax dëgg na yàlla di la remercier ci disponibilité di la bàyyi la tàggatoo lu mu la. waaw ñu ngi tàggatoo Sénégalais yi et puis day wax ne ñu toog seen kër yi dem liggéeyi te xam ne li fi amoon musiba la goo xam ne daf ñu doon yor. mais sëñ Touba kenn du ko yoxoosu ak El Hadj Malick ak Baye Niass. voilà la preuve est là tout est clair. gis nañ nag li fi waa kër Baye Niass daj dégg nañ fi liñ saaga sëriñ si waa kër Touba ak ñu ne ma biig ci guddi ñu ngi leen di saaga mais nag amul solo du yàq dara ci suñu ngëm ak suñu relation ak ñoom man fii ne sama préoccupation mooy préparer 18 safar bi parce que mooy suñu préoccupation man sama buntu kër lañ koy defee Mbàkke parce que man sama kër ak kër sëñ Fall Alaaji Baara ma joxoon kër gi ma tabax ko macha allah donc man 18 safar bi ma intéressé et puis suupa ma jël samay bagage dem Mbàkke def sama base màggal gu neex et puis jeex na Màkka laa demoon loolu lay def jàkkaarloo naa Kaaba gi guddeeg bëccëg damay jël fanaan ba bët set am na solo donc àdduna moom ku yóbbu def ndànk àdduna kenn du nax yàlla alors am na solo 18 safar bi nag mooy suñu yitte ñun ñëpp Major ñun ñëpp a ngi koy waajal di ci profité waale di nuyu waale c'est ça que ñu suñu sëriñ ci yoonu ëttu kër Sëñ Touba ak it ki nga xamante ni rek moom mooy ëttu kër Mame Mor Anta Sali di way jur ci Sëriñ Touba ak it ëttu ki nga xamante ni moom mooy sama way juru sëriñ di sëriñ Sidi moom sëriñ Jili Mbàkke bu sëriñ Moomi bu soxna May donc ñun ñëpp ñu ngi waajal li nga xamante ni rek moom moo di màggal bi 18 safar mooy suñu yite ñun ñëpp donc majorité la ci remercier ci fi nga daanelee am na solo lool donc di remercier aussi la régie tuuti ak ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi koy jàppale ci liggéey bi la rédaction aussi de Sénégal 7 TV ak il Junior pour la coordination di leen jox dig dégg ci leen di plateau jërë ngeen jëf